lumu new new nan ko nan ben waxtu ama operation ama combat bi do baye bay lewto so ko nan amu jariñ nan ko tok une heure de temps so ko lewto lima len do xana xamal moy nek na lo xamanteni mom dama len di baye ngeen gisa sen bop yene app sen mo yene jiyo sen bop ni ñoo xamanteni tay ji xeyna dañu yaakaane dañu gatt be mais gatt lew parce que dafa am ñoo xamanteni le sexe la taille du pénis au repos amul solo bo de noplu tay ba muy am amul solo tay ba am solo moy ba muy am bo nek sen émission sen wergu yaram ginaaw buñu nuyo jitu kër gi ñu ngi nuyo bép personnel bi nga xamni ñoo bor ci ginaaw di nuyo aussi téléspectateurs yi nga xamni ñoy supporter l'émission sen wergu yaram tay nak comme niko nit ñi ñaan niko ñi ñi demandé dañuy ñew tay ci ben infusion ginaaw bu sopp bi jallé ñew ci ben xétu infusion bu ñu wax l'infusion aphrodisiaque muy infusion bo xamanteni lu doy war la lu yéme la ndax defna né tay ji ñi dundu ak éjaculation précoce dafa bari ñi nga xamné dañ nan dal ñom ba li ñuy ag sax seen soxna le rek jot seen bop wala bu lewto bi yagge ñu jot seen bop ak ñi nga xamne dal nenañ sal seen combat du yag dafa bari kon nak tay ñu andil len lo xamantene na tax xena combat bobu gëna mëna yag lewto bi aussi ngeen gëna mëna lewto ndax ya na combat mom fokk lewto am nit mën ta bari te lewto wul de pour fañ mom bala ñew fokk lewto am lewto réchauffement la rek réchauffement la fokk ma am légui nak dafa am lu nit ñi xawa laaj suma dañ ñew ne la man dal leg dina nek ak sama soxna xeyna def ab dir ma fa am érection lolu jaaxal ma même wax leen ni érection da fay varier dure érection da fay varier xam nga nit ki digënté 18 ans ba 20 ans en quelques secondes nit ki mëna nek en érection mëna yegg bopam ba tang ba jual digënté ñaar fukki at ba fanwéré at dire man na gëna yok man na dem entre ben minute ba ñaari minute nit ki nako nek ci yam soko bëna yegg bopam so xasse am lu jié 60 ans nak fofu dire man na dugg ma nga dem lélé ba 5 minutes pour mëna entrer en érection mo tax ñuy wax ni bo gisé ma ngi daan def bu ñuy jëm mak tuti du wutaat ab xalé bu ndaw lélé pour mu top toat len xeyna lool da fay bax lélé pour xeyna parce que dañ ni érection lélé pour mu am fokku sa compagnon aussi di participer te participer moy lan moy préparer dañ ni goor pour na la waye jigen koy boyal ah donc pour mu boy nak sawar pour mu yanji fokk wantay gi upp bu baax kon nga xamni loolu am solo la war nañ ci baye xel wul ku moko poj dalel lek baxna ñi wax ni donc dafa am nak yu ñen wara may waye bañ lay may dañu wax ni ngeen wara dundé aussi parce que ñu bëre nga am néw doolé fekk likoy indi moy stress xalaat yu bëri jël aduna ba ko yanu da fay metti stress bobu fokk nit ki diko xaw wañ bo stressé rek lélek mën nay indi jafé jafé mom moy bu jëk bi ñu wal ñañ aussi lek gi alimentation riche en gras yu neen yi nañ ko wañi parce que boko day jël day fat sidit yoy ñu wañi tabagisme aussi muy cigarette ci tok mi mu mëna doon nañ ko wara bayyi parce que da fay indi new dool ñu bëre ngi am new dool bo leen bayyi non cigarette bu ko bayyi won rek tay jogat seen bop bayyi sangara aussi baaxul yoy da fay indi ay jafé jafé wax nañ ne aussi bu fekke da nga ne ci difficulté wala nga ne ci nakhar bul sey bayyi ba ne ci banex ba dal nga soko sey bo amé aussi ay jafé jafé comme manam ngay am ay metti yoy sa sakara wala saw mi am jafé jafé yoy aussi bayel bo wër sogo mëna sey bo séré yeen séré aussi fexel ba séré bi lañ ko sogo sey ndax séré bobu da fay indi jafé jafé wala sey bi bu ñëwé bay del soit ci février melni hémorroïde aussi lañ ci del soit ñu bari nga am jafé jafé fek hémorroïde bobu mo ngi ko tek bu ñu fajon sen hémorroïde lay lañ ñu séyat normalement kon nga xamni yoyu vraiment lu mata xam la nañu xolaat lek yi
tay jël aussi suffisamment de fruits et de légumes parce que fruits ak légumes dafa bari fibre té fibre bo baax na dina dimbali na tax le cholestérol la graisse ak yoy dañ bu yoy dañ rek direct di oyof nit ki mëna sey parce que érection aussi bu am sacré doom adam da fay dund day respirer day noyé nit nit di noyé non la sacré bi noyé bo démé ci géej gi tay jël yi pour ñu noyé dañuy nga ndox mi duggu gennat ndox bi nu ngeen muy duggal ci branche di gennat mo leen joxale oxygène biñ soxla ñu mëna noyé donc nit aussi sacram day noyé noyé nak li noyé lo sac likuy dundal moy sey motax dañuy wax né aussi yenn tok yéne bir yagi sey lo aussi amna danger da fay amna jihadul mé nit nit waxul nak aussi tari da nga wax ya n'importe quel prix war nga wut soxna di sey même bo soré baxna lé lé de temps en temps nga ñew gisat soxna dama parce que aussi yenn tok yu yagi sey lo baxul dañ ni boko défé té amo pexé li gën nga wor bo dé wor mom la warona indi danger moy excès bo warona nek sa yaram la sonal le ki da fay koor gi da koy jiralé donc dañ ni bo mënte mando woral wala nga soxna ñet yoy am donc sey dal lu am solo ndax moy dundal sakra sakra aussi muscle bon bu ligéyo rek bu yagé mo teud teud mom defena teud yépp am teud yépp bon way teud bi gëna bon moy teud sakra donc nañu yaal yalla ñuy am carton ngay juk toujours lolu ay leral lo xamne ko don teunk moy ay préalable yo xamne koy ëndi ba lañuy ënd sen infusion bi nga mom lañu tudde infusion aphrodisiaque mom liko taxa juk moy dimbali wat diga xamne dañuy dund ak éjaculation précoce bobu ñu mëna amat carton ba mëna sey ñu koy tuddo ci argent de poche nak boko diggé moy bo déma tay ci boutique bi ñu la am ba nga argent de poche manam yor nga lu bon bon lo mëna jëndé moy li waaw mom bo la nek lo xamne dal boko yoré mom fokk roubi di daw waaw donc likoy composé mi ngi ni li jinjer la li ñamako bi la li jar la li xolam pole la li piticola la ki pobar la wala ñamako bi la ba legi ki muscade la donc ñi wax ni kon mi ngi ni li fa am solo nak moy xam nan nga len di utiliser do am solo la jinjer bi bo sa amé ki baxna donc ben raison mi ngi ni moy raison mi jinjer boko amé mën nga ko wër bam wo nga wal ko def ko sunguf su ko defé ñamako bi it bo ci amé mbous bi baxna sa fam doole mom wudul bari li rek doyna bo amé mbous ñamako bi su ko defé nga deub ko ba moko ci tek jar bi ñu leen di won ni jar bo ci amé li mom lañu wax ngeup moy ngeub loxo ngi ni mom yow ci jar bi nga wal ko ba moko ci def ko sunguf ci xorom pole la bo ci amé ngeub bi aussi ñi woné ni mi ngi ni su ko defé nga wal ko def ko sunguf donc li moy xorom pole mom mag ni dalen ko jëfëdiko top ci ataye lu bax la ki piticola bi ñett ga ci am bo me ñett doom piticola mi ngi ni mom aussi lu am solo la nga wal ko def ko sunguf su ko defé pover bi mën nga xaj mbuss bi manam da ngay chomp sa loxo rek bo chompé ni pover comme pover dafa am doole aussi mën nga chomp sa loxo deub ko ba moko nga tek muscade ben do muscade bi mom ngay gratter ba mu nek sunguf niko soxna yi defé leg leg ci soow yek yoyu mom ngoy gratter boko gratter ba paré tek muy doomu muscade bi su ko defé na am nga yépp leg nga jaxassé len bo len jaxassé nak dang koy jaxassé mu nek ben mélange nga def ko sa poste mom boy tukki sam nga sa poste bu len da ngay jowé sa awu jëm ci ñaarël bi fekk ki dafa dëkk ci dëkk fele boy dem ci ñaarël bi ba ñettël bi mën ko fa yobale mom lay na ci poste bi rek argent de poste lañ ko tuddé légui li ni ngi koy jëfëndiko yomb na fekke defal ngeen sen mélange ba paré li dess moy lan moy jël xobu xew bu ngeen tibé sen loxo bam fess moy ngeup ngeen baxal ko ci ben kaasu ndox bayiko mu bax lu tolo 10 à 15 minutes li mën di wax nak xew bokay baxal bu mu dépassé 30 minutes soko baxalé mu dépassé 30 minutes jafé jafé la leen dil baxul 10 à 15 minutes doyna boko baxalé nga ségg ko tek sa kaasu douté ci tangoru non nga daal jël ci mélange sunguf bobu kuddu bu ndaw bam fess def ko ci yëngal baye bam téy nga nan ko lu mu new new na nang ko nan ben waxtu avant operation avant combat bi do baye bay lewto so ko nan du amu jariñ nan ko tok une heure de temps so ko lewto lima len do xana xamal moy nek na lo xamanteni mom dama len di baye ngeen jël sen bop yene app sen yene jël sen bop ni ñoo xamanteni tay ji xeyna dañu yaakaani dañu gantale mais gatlew parce que dafa am ñoo xamanteni le sexe la taille du pénis au repos amul solo
bo de noplu tay ba muy am amul solo tay ba am solo moy ba muy am bo nek soxna bo jugale donc tay bobu li di war di xol ku ne na yalla bindé xam non la bindé fexel parce que lepp ay fem la rek yaay fexé ba xam say fem xam noy toje sa bop di nax lolu mom yakar na ni ay matwaay la ko rek wala ko jël fiñuy terminer moy question yi ñu ñew ci laaj yi moy question yi xamni ñang koy continuer di poser bari na trop nak mel ci tanat encore ñett question ba ñaan ñu répondre ko tay ci ku ñëk ki da fay laaj daf ni je veux savoir les bienfaits du miel manam dafa bëgg xam jariñ li nekk ci lem xeyna dama koy ñamal tout rek parce que lem dama ko bëral émission spéciale am ci ñëwaat après mais makoy wax ni lem partay def dafa nekk lo xamanteni dafa riche en calcium en magnésium en phosphore en manganèse dafa bari ay ferñent yu nekk muy vitamine C vitamine yo yepp presque ni ci lem kon dès l'instant que lem yamb ba koy jël garab la koy jëlé té garab yu bari lay bolé pour mëna produire lem bobu donc lepp lu garab yoyu mu jël di fajj rek lem bobu mën nako fajj donc may wax ni bo amul diabète dal parce que diabète mom dafa ramoy lem bo amul diabète man nga sa yo xey bi jël pour lem wax nañ boko day jël da fay tax ba même la tension da fay équilibrer wertu bi ñëk ci lem moy lolu tension bi yeel da fay wacce di wacce da fay fay di yobutu yur a une valeur normale de dose bi donc muy lo xamanteni aussi ki am ulcère gastrique mën nakoy bolé ginger diko jël bo débé sa ginger dem ba def ko jus mën nakoy bolé dem bobu diko jël lool yalla mëna dimbali kon dina del ci wat ci lem nak dama koy mussal lool nak di wax lem dañ koy defal émission spéciale ñaaralu laaj bi ki def ni est-ce que am nga ay garab contre le goitre un garab sump bobu ma ngi koy delo ci émission bobu dina ko xam nu ngi koy utiliser mom bu ko def yalla mëna ko dimbali xob yi rek lay jël diko utiliser en macération diko jël bu baxna ci walu goitre bo muy laaj donc sump lu bax ci walu goitre benen question bi day ñew na émission spéciale ci goitre benen bi moy ki da fay laaj daf ni mon corps brûle au niveau du bassin jusqu'au sexe c'est une femme pourrais-tu me soigner je souffre beaucoup moy question bi ñi mujjé ñi wax ni aussi koku da fay laaj té daf ni manam dafa am tangor ak metit lak lak bu muy yegg ci naxam ba ci kanamam manam fi seyu kayam lolu nak do sama la joxe tek tank xamul lolu ko sabab lima koy tektal dal lima koy digal dal moy mu dem def prélèvement vaginal def aussi li wax un frotti cervico vaginal bañu xam ndax col bi mo am jafé jafé service la am wala ndax c'est une tumeur un cancer wala ndax infection lu mel infection yu bon yi clamide ak lenen yépp nako def na dem def yoy bu ko defé ba paré nak su ñëwaaté posé ko ñam nañ ko wax lan la wara jël comme tektal donc li moy laaj yi nga xamné tay ji ñew nañ ci di résumer nak di teunk di len wax ni ngeen dalal seen xel nit ñi affaireu katanu sey dafa yobbu seen fit mais nañu dalal seen xel parce que li solution bi ñëk moy remède bi ñëk moy dalal sa xel parce que tank yaangi stress rek wala xalaat yaangi bari daf lay perturber dalal sa xel tayit fexé couple li di créer entente ci couple li parce que jigeen nit bala nga am ci mom li nga bëgg fokk déggo am fokk ci bo am nit ñi di neexalante di dalal di defal benen bi moy ñu xol lek yi aussi wañi gramme tay jël suffisamment de fruits et de légumes té bo amé douleur nga abstenir lu baña sey bo amé metit lénen li ci dess moy li ma len wax muy infusion bi nga xam da ngay bolé yi ma len wax ni muy ginger bi ñamako bi jar bi xorompolé bi piticola bi poivre bi ak muscat bi su ko défé té bolé ko ak infusion kenkle ba muy saxaw bi diko jël ci carton yalla pour brûler les aides.